Samba Soura Bally yi gannaaw ba ñu tàmbalee di gàddu seen ay leere ak seeni latte giri ak mbalem jumtukaay ngir xëbal askan wi di leen terroriser di nakkuñ seen alal jamono jone tax na directeur de la sécurité nationale ñëw na ab tukki nemmeeku fi ci Touba jokkoo kilifa yi ngir taxawal programme bu spécial ngir kaaraange Touba bi mu agsee nag waxtaan ak kilifa yi ci fànn yu yaatu. di leen xamal ne rek directeur de la sécurité publique daf fi ñëw fan yi seet si ñu pour lancer ay opération bu ñu tuddee sàmm suñu kaaraange parce que dañ seetlu ne fan yi diggante Touba ak Mbacké dafa bëri ay attaque ay agression ay cambriolage ci boutique yi ak station yi te mbiru sécurité doon la nga xam ne dafa autorités yi dañ ko jël au sérieux ba tax mu ñëw fi pour lancer opération boobu. gannaaw bi ñu amalee lancement boobu jàpp nañ ci ay nit ñu bari ci Touba. ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti nit la ñu interpellé la ñu jàpp ci biir ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñeent yooyu téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar pour vérification d'identité la juróom yi pour yor sineebar maanaam yamba lañ leen jàppee fukk ak ñaar fukk ak ñett 23 ñaar fukk ak ñett yi mooy ñi màndi di tëdd ci mbedd yi di tërëf ci mbedd yi ci mbedd bi juróom-ñett yi pour vagabondage mooy ñi nga xam ne amuñu fu ñu tëdd fu ñu fanaan ci biti la ñuy fanaan donc ñeent pour ñi nga xam ne dañuy quinze di màndi ñett pour ñuy dawal oto te yoruñu permis de conduire benn pour sàcc juróom-ñett pour jeu de hasard maanaam ñiy carte xaalis ci mbedd bi juróom-benn pour nécessité d'enquête ña nga xam ne seeni comportement moo suspect donc ñu war a saytu nag seeni yëf ci mbiru contrôle oto yi ñeenti téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti pièces la ñu jàpp ñu immobiliser juróom fukk ak juróom-ñeenti oto ak fukk ak juróom-benn moto. ci xereñteeg police nee nañ duñu teggi seeni junjung mukk dañ koy jëmmal jamono jone ngir aar li nga xam ne mooy askan wi ndax moo leen fi bàyyi Mourtala Gaye Touba TS TV.